Jambar production cosaan te ñëw anu saa su ne tey ñu fas yéene waxtaan ak Moustapha Kandji mi ngeen xam mel ni muy préparateur mystique bu Boy Niang tey moom dina ko nangu ndax bu njëkk su ma waxee day nangu lu boobu Moustapha Kandji mi analyser làmb la mais tey préparateur mystique macha allah mu jëmoon ci bis boo xamante ni ak lu làmb réew mi yëpp dañ ko doon xaar mu doxoon ci diggante Boy Niang ak Reug Reug ci loolu lañ bëgg a waxtaan défaite bi ñoom nan lañ ko dundee wàccaay bi ak après défaite bi mbër mi nan la ko dundee loolu yëpp lañ bëgg a waxtaanee ak moom mbokk yi ñu nuyu ko bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi su ko defee ñëwee waxtaan Alaaji Moustapha maa ngi lay nuyu bu baax. mais Alaaji li maa ngi lay fay nuyoo bu baax di la sant bu baax di la ziar aussi di ziar Khalil sa caméraman di ziar seen PDG aussi muy Mansour Ba muy la personne morale Jambar production ak Jambar News di nuyu papam père ba. di nuyu ñi seetaan ñëpp à travers Jambar News di amaat contentement rek vraiment ci jàkkaarloo bi ma xamante ni moom laa jàkkaarloo ak yow di santaat yàlla bu baax di julli ci yonent bi di sant samay ñaari waajur di ñaanal sama waajur bu góor yàlla suñu borom doole koy yërmande ak bépp way dawlu di ko ñaanal sama waajur bu jigéen aussi yàlla suñu borom guddalu fanam moom ak yaay yëpp vraiment di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou yàlla suñu borom guddal fanam moo kilifa diine yëpp di nuyu waa jàngu bi. loolu moom mooy hymne national bi quoi suñu mbokk chrétien yi di leen ziar bu baax a baax a baax. li may njëkk a ñëwee ci làmb ji lañ jëm droite au but la ñuy def mais faw ma sërëxal tuuti rek lan moo tax suwaawu école 8 ginnaaw raay ngeen defee fa li nga xamante ne mooy point de presse. waaw loolu choix wu mbër bi la woon parce que xam nañ ne waxi naan boobu fa la débuté fa la defee lépp fa la màggee donc moom moo choisir loolu personnellement pour retourner waat ci base am. vraiment delluwaat ci ay xaritam ñi mu juddoondool ñi mu yoroondool delluwaat ci koñ bi nga xamante ni fa la commencé maanaam lépp fa la commencé quoi choix bi loolu la woon quoi moo tax mu porté woon choix bi ci école 8 foofu pour point de presse bi. dama sentir que ni Wakhinane dafa jege lool Caaray Géej parce que Wakhinane ginnaaw raay Caaray yooyu yëpp benn gox la boo xamante ni ñoom ñoo bokk lan moo tax Boy Niang donte Pikine du bokk sax ci Pikine mun naa ne bokkul ci Pikine Wakhinane moom bokkul ci Pikine mu jëlee ko Pikine dem biir wax. waaw loolu dara xam nga comme yooyu ngay wax noonu xam nga situation géographique yooyu yëpp loolu c'est normal comme ni nga ko parce que Thiaroye Pikine lépp benn la quoi genre en plus ak yow li nga ciy xalaat noonu li nga ciy xalaat loolu amul importance waaw loolu amul importance l'essentiel a été que vraiment bëggoon na ko def foofu. pour fàttaliwaat ñi nga xamante ni ñoom la màggandool que ne ba tey seen doom mi ngi nii fàttewul fi mu jugee message boobu rek la woon quoi. foofu yaakaar naa bokk naa ci la ñi la mujjee jël foofu mais dama gis Moustapha Kandji bu kontaan bég ànd ak confiance mu mel ni seen way wa daa ñëwaat lu mu lëndëm la dëpp waaw c'est xam nga man à chaque fois mooy li may wax rek làmb ku jël sa avance rek dalaa bëgg a daan. man du ma dëgmal mu ko bis ba pare soo ma gisee may triste ngay gis triste sama kanam wala may désolé wala di yërëmtalu man meluma noonu man naturellement man je suis comme ça man dama nekk nit boo xamante ni dama bëgg di kaf damay foo damay reetaan mais keroog bi nga may jël j'étais confiant à 200%. parce que làmb ji ci anam biñ ko jëlee mbër mi ni mu ko préparé ak ci période boobu fi ñu tolloon wax dëgg yàlla am j'étais très confiant. léegi nag Tafa li ma bëgg a xam mooy wax dëgg. man biñ ne suba la combat bi woote naa Pikine woote naa ñi nga xamante ne njortu naa ne war nañoo xam Boy Niang fan lay préparé mais liñ ma wax mooy kër gi moom Pikine Boy Niang ngem boobu fi préparé wu waaye wax dëgg yaa xëyta ñoom xamuñu fu mu préparé fan la Boy Niang génne. Boy Niang Maris si lañ déparé bi fa Maris si lañ déparé. lu tax su aw Maris. waaw staff bi quoi staff bi. kilifa yi ñoom ñoo ko définir porter seen choix ci Maris. après comme ñun dañuy wax rek nañu def leen ñu def loolu moo tax quoi kilifa yi ñoo choisir Maris. Maris te bi ngeen fa war a déparé nga xëy gis may sa xëri si Diop est-ce que ki nga gisoon ak ka nga daan gis bokk na. oui bii dafa raw dañu xëy ay 11h midi. ma fekk terrasse bi noonu muy sangu ma am yu ma koy wax quoi mais li ma koy wax ma jékki-jékki mel ni dama xaw a fàtte li ma koy wax. waaw mu def mooy comme noonu muy def rek xaw a wàcc noonu dóor ma ñaari dama mbër gaawal. yaa ngi mel ni da ngaa tiit waaw foofu après ma gën a confiant. waaw làmb ji moom honnêtement am naa ci déception nag.
yéen di départ yow gëmoon nga ne ndam li day dugg. non luy loolu yow tamit ji li man wax naa la du ma dem ci bis di xëy ni xaana wala di lewetal ay bët parce que moom xam naa ko nag honnêtement xam naa li mu capable ba pare làmb ji daj na ci ay coono nag honnêtement bëggoon na combat bi fonk na ko daj na ci ay coono da di kay li ngay bëgg ay des fois ak liy am dodul doon benn rek. ngeen dugg si stade ñëw dugg si stade adversaire bi ngeen ñëw moment bi ngeen di lagg nag foofu jaayante mystique moo fa mën a xaj sotte ko gàllaaj yu mel noonu ba tey yaa ngi gis Boy Niang bu ngeen gis. Boy Niang bu seree boo xamante ni day toog fi mu toog di xool tribune bi di mën a wax ak nit ñi di leen xàmmee di wax ak ñoom kenn ku ci nekk muy jaar sa tur di kaf di reetaan ci tribune bi ñu tiimoon waaw bëri na ci ñoo xamante ni mi ngi wax ak ñoom di communiquer ak ñoom ñu gis aussi Boy Niang bu seree boo xamante ni des fois mu lagg dox ñëw nga laaj ko mu ne la tout est ok maa ngi baax waaye nag xam nga lépp yàlla lay neex yàlla rek lay neex yàlla xam na ko waaw mais combat bi moom wax dëgg yàlla waajoon nañ ko. ci tuus nag sincèrement gars yi gisatuñu Boy Niang bañ gisoon muy tuus xaw ma fi mu féete la xaw ma nu mu jubloo la parce que bii yoon moom fi mu jublu ñu ngi doog a gis mbër bu fa jublu jàkkaarloog tribune bi di tuus. déedéet am na fa kay. foofu noonu mu taxaw. si am na suñu ko gis ci lamb kan la. Balla Gaye tuus na fa contre Bombardier. mais tuusewul noonu. jàkkaarloo na de. Boy Niang waaw mais xam nga làmb lépp tegtal la. loolu tegtal la woon. waaw xam nga booy tuus da ngay jàkkaarloog sa géwél. ñun suñu baj géwélu Boy Niang xam nga noonu la toogee woon. waaw non tegtal la loolu garaawul. waaw loolu dara ci làmb ji. mais tuus bi est-ce que Boy Niang ñëw na à sa. waaw bien sûr ñëw na kay mi ngi fa. tuus bi gis nga Boy Niang. ñëw na man nag ci tuus bi moom gisuma. waaw xam nga kenn ku ci nekk ak sa gis-gis. kenn ku ci nekk ak sa gis-gis comme ni nga ko waxee. yow mën nga gis ne tuus bi ñëwul mais ñëw na ci man gis naa ne ñëw na mi ngi fa. yaa ngi doon sotti bagage yi léegi Tapha nag ci ban moment nga jàpp ni moment bii nag ñu ngi commencé ñàkk suñu làmb Tapha nag parce que Tapha nag wax dëgg da ngaa yàgg ci loxo nu la waay téwee xam nga ko bis booy am ndam à 100% ak bis booy ñàkk nag war nga ko mën a xam. yàlla xam na ne bi mu daanoo laa door a gëm ne ñàkk nañ làmb ji. waaw comme da ngaa bëgg ñu waxtaan rek waxante dëgg te yàlla rek tax bi mu daanoo laa ko door a gëm mais amul ci benn moment boo xamante ni dem naa ci ba ci yàgg ma fléchir ma xalaat ne non làmb ji ñàkk nañ ko amu ci. gàllaaj yëpp def na ko. amul ci benn moment bu ma dem ba ci biir instant bi ma ne oh làmb ji ñàkk nañ ko amul bi mu daanoo laa door a gëm ne làmb. sentiroo ni tamit mystique jàpp na Boy Niang benn yoon. non man sentiruma ko honnêtement. mais moom waxtaan ngeen. non waxtaanoo guñ ci. waxtaanoo leen ba xam affaire yi jàpp na ko. non waxtaanuñ ci loolu quoi parce que xam nga après man défaite bu amee dama koy seet feneen fu dul foofu. waaw man damay xool ci côté performance bi quoi ba xam qu'est-ce qui n'a pas marché. lan moo waroon defu ko lan moo doxul. lan moo doxul yow pour yow. pour nii je sais pas dama jàpp ne jour 100 la rek. jour keroog bi dafa nekkul jouram rek. man loolu laa jàpp keroog dafa nekkul woon jouram rek. mais préparé na combat bi préparé na ko stratégiquement préparé na combat bi ni mu ko waroon aborder du début à la fin waaw mais malheureusement ñëw na appliqué wul loolu ay jours sans da koy def. amateurs yi nanguwuñu lool. luñ nangu. liñ mënul pardonner Boy Niang mooy dañoo bëggoon gis Boy Niang bu dox ci kaw Reug Reug xeex ak moom parce que ñëpp nee nañ xale biy doog a judd sax boo ko laajoon Boy Niang nan lay aborder combat bi ñu ne faw mu xeex touché Reug Reug duma ko doog ko mën a jàpp. dëgg la loolu ñu doon xaar noonu dëgg la loolu moo waroon nekk déroulement combat bi mooy ñun ñëpp xam nañ ne bërekat te Reug Reug bërekat la maa ngi koy félicité au passage di félicité waa Caaroy Géej yëpp macha allah bërekat la te ñun ñëpp d'accord nañ ne loo ñàkk xamadi laam xam nga ne bërekat pour nga bëreeg moom wala pour nga am li nga bëgg ci moom balaa ngaa bëreeg moom il faut nga jaxase xel mi li koy indi mooy nga xeex ak moom Boy Niang da nga yaakaar ne Boy Niang xamul woon loolu xam na ko. loolu nag question boobu la ñuy posé wu après loolu la ñuy xool ba xam lan la. waxtaan bi équipe technique bi ñu toogee ci moment bi ñuy waxtaan ak Boy Niang est-ce que may ñu lool rek parce que làmb ji moom jeex na yan prérogative ngeen teg ne Boy Niang nii nga war a mën a bëree lii nga war a moytu wala yu mel noonu est-ce que loolu am na. loolu su ma la ci waxee rek juum parce que fekkee moo ko. yaa ngi woon ci mystique. maa ngi woon ci activités yi rek. waaye nag ma bëgg a def benn kii bu métti maa ngi woon rek ci affaire mais yàlla xam na ne loolu fekkee wu ma ko nag honnêtement fekkee wu ma ko
peut-être boo laajee Kandji fekkee na ko mais man fekkee ma koon jour boobu parce que dama génnoon. léegi li ma bëgg a xam mooy Boy Niang daanu na jóg moo jugal boppam parce que bu Modou bi sax bi mu daanoo toog na ci géew bi lu yàgg mu mel ni dafa am mbetteel mais combat bi dafa daanu jugal boppam tàllal supporters yi loxo mais bi mu ñëwee ci mekaay bi am na lu muy wax mu mel ni comme si que Boy Niang bégut kontaanut est-ce que du ni mu bëree dañ ko koy yebal parce que am na ñuy taf gémmi gi mais mu ngi wax. Non si ñun ci làmb lañ comme dañ jàpp ne comme exemple. conseil dañ ko téelu boppam te téew warul téye boppam daanu na jiiñ na ko ñi ko téelu. En tout cas je saurais pas ma wax loolu que ne dañ ko conseillé dañ ko téeloo boppam téeloo wuñ ko boppam mooy comme li ma wax sànq rek wax naa ko sànq ci Gaston Production mooy y a des choses yoo xamante ni ci suñu biir lañ koy régler c'est pas des choses yoo xam ne dama koy génne ci site internet mais en tout cas ci défaite bii mu am nii les responsabilités sont partagées waaw les responsabilités sont partagées c'est pas parce que mbër mi dëgg la moo bëre moo daanu mais après ci ginnaaw mbër mi tamit dafa am ñu ci nekk ci ginnaawam défaite am na ñun ñëpp dañ koy endoser responsabilités yi équipe lañ ñooy ànd gagner ñooy ànd di perte après nag jàngat dina am jàngat bu baax dina am. réunion de critique mënul ñàkk. mënul ñàkk réunion de critique day am parce que combat bi c'était un combat boo xamante ni combat à ne pas perdre la woon mais yàlla suñu borom moo yor dernière décision bi avant yàlla tamit dëgg la da ngay sabab bi mi ngi ci woon parce que combat bi koy gis xam ne entraîné na combat bi fulaal na ko combat bi faydaal na ko ba pare bëggoon na combat bi te ñun ñi ànd ak moom yëpp bëggoon nañ mu daan dëgg la mais moom moo ñu gënoon a bëgg a daan moom te jili làmb ji ménagé wuñ ci aucun effort barke alxuraanu karim làmb ji dañ ci sonn léeg-léeg ma dégg gars yi naan gars yi làmb ñu nangam coow mais làmb ji gars yi dañ ci dépassé énergie bu bëree bëri waaw. léegi nag fi may ñëwee mooy Tapha ba tey amateurs yi man waxi amateur laay wax amateurs yi nee nañ est-ce que du père Déggol ak père Mansour Diop ñoom paa yooyu ni ñuy ñëwee ci làmb ji dañuy gën a mettre booy bi en pression est-ce que ñooñu tey duñu waxtaan ak ñoom ñu toog ci kër ga waxuma ko nag amateurs yi ñoo ko wax parce que duñu gis ni Boy Niang dafa mel ni loolu bokk na ci li koy téye mu war a def li mu war a def ñoom dañoo sentir ni pression boobu day ñëw ci làmb est-ce que yow ànd. ñooñu suñu paa yooyu maa ngi leen di jaajëfal di ñaan suñu borom guddal seen fan ñu gën a yàgg ci suñu kanam mais après gars yi bu ñu waxee loolu aussi nañuy delluwaat en arrière gis ne bisu Boy Niang yi gën a mag mu am ci ndam yu gën a mag tamit dafa ànd ak paa yooyu ñuy wax donc jili làmb moo demee noonu su ndam amee ñu ngay àndal ñëpp ay jinne lañu mais saa bu kon performance amee il faut ñu génnee jéem a génnee ki muy àndal ki ko def li non loolu amul problème paa yi ay papaam lañ nga xam ne ñoo ko juddulu ñoo ko ngénte ñoo ko tàggat ci làmb ba tey mu doon ki mu doon yàgg koo gunge bu doon ne dañoo ñëw bërki démb rek loolu am mën nañ ne waa paa yi kon ñoom ñooñu porter la poisse maanaam mooy ñooñu jigul dañoo waroon a toog kër ga mais début carrière Boy Niang ba keroog bi muy bëree bërki démb bi muy bëree ak rëg-rëg papaam en commençant par papaam mustarate combat am te Boy Niang daan na ay làmb yu rëy am na ay journée yoo xamante ni keroog ba mu ciy ñëw joxuñ ko woon dara daf ci ànd ak papaam ànd ci ak ñoom père Mansour Diop ak magu Pikine yu bari ñëw daf ko daan war a daanu la bisu défaite du bisu victoire man loolu laa jàpp. bi nga daanoo ba léegi bi Boy Niang daanoo ba léegi gisante ngeen wala toog ngeen waxtaan. ñoo ànd. kañ keroog ci maa ko yóbbu stade maa ko indiwaat. non bi mu jeexee après laan ci guddi gi ñoo nekk. démb heure bi père Mansour Diop ak ñiy dajji ñu ngi teg ataaya ji di waxtaan wallaay man moom ak Kandji ak xës reetaan ñuy waxtaan mais ñu ngi doon waxtaan nag. ah non am na lu ko metti li ma la wax combat bi c'est un combat à ne pas perdre mais nag yàlla rek lay neex ñu ngi koy sant bu baax làmb défaite bu amer la Boy Niang musul am défaite bu ma méttee nii musul am ci carrière musul am. lu tax mu métti la. waaw dafa métti. parce que adversaire bi. non pas adversaire bi c'est un très grand champion mën naa daan ku nekk pas adversaire bi enjeu yi enjeu combat bi moo taxoon moo tax défaite bi métti ma. muus bi
jur na polémique bu bare est-ce que muus bi dañ leen ko digaloon ngeen bañ Reug def ko parce que maa ngi ciy dégg lu ne ñoom lañ ko digal ñu bañ Reug moo ko def xam nga làmb moom bu ñu leen daanee fa ngeen jaar fu ngeen laxasu muus beeg nangam mais muus bi est-ce que tey muus bi nga ko gisee yow lan la. defuma dara man làmb yàgguma ci mais maa ngi ciy xaw a bëgg am ay fan ay affaires yooyu man dara jaaxaluma ci. Boy Niang nag ànd naag moom bés bu ne jiili du ma wax ne man làmbkat laa du ma man xaw ma dara ci làmb man même li may def sax dañ may jox rek di ma ko def mais assisté naa ci yu bëri muus yi loolu lépp làmb la làmb boo ci nekkee tous les moyens sont bons pour nga gagner en plus làmb tegtal la Reug dafa topp ay tegtalam loolu déjà la première fois. c'est pas la première. bi ñu def ci muus bi rafetlu wuñ ko de. dama ne bul défendre loo. non diglul ma expliqué rek défendre ma non dama ne. que préparateur mystique nga rek da nga bëgg a défendre. non du ma préparateur mystique de. dama ne du c'est la première fois muus ñëw ci làmb. Mohamed Ndao Tyson bëri na ak Manga 2 muus ñëw ci làmb. dégg naa ci nag ñoo xamante ni nee nañ parce que muus bi biñ ko defee muus bi nanga moo kii Mohamed Ndao Tyson Manga 2 indi na muus sangoo ko Mohamed Ndao Tyson plaqué ko ba mu jaaxaan loolu da nga koy fàtte wala peut-être sa xel génn ci Moustapha Guèye le Tigre de Fass keroog tàkkusaanam ak Aline Diouf yor waago stade Demba Diop Aline Diouf keroog ci leket la def muus yi Aline Diouf yor waago mooy papaay tey deuxième góolu Sénégal bi Yohan Diouf ci leket la def muus mi sangoo ko mu wàcc keroog ñetti jël la ko tafaagee daan ci benn tàkkusaan war a daan war a daanu moo rek moo ci nekk yàlla rek lay neex jiili waaw. prochain adversaire Boy Niang kan lay doon. xaw ma staff bi ñoo koy définir lépp solo daal mooy saa bu paree bu takkee rek ñu ngi ci ginnaawam ñun. barke Sëñ Tuubaa parce que noonu lañu ànd ak moom du neex a neex ba dépassé suñu bopp yi du naqari tamit ba ñu saalit moom na ko wóor que ne saa bu geesoo dinañu gis ñu nag moom insha allah rabbi ba yàlla di ci jël ñenn rek yàlla na yéex. 2 défaites la teg. waaw. làmb waat ci làmb teg la 2 défaites yombul nag. dafa metti waaw dafa metti mais làmb la. li ma ko wax rek mooy bu la kenn gëmal sa bopp. tu es né pour être un champion. te tu peux relever la tête de l'eau mën nga ko. xam nga li nekk ci yow. lu ma la xam yaa ma gën a xam sa bopp. waaw. may tëjee promoteur bi nag dafa mel ni kontaanul ci yéen bu ma waxee yéen mooy ñaari camp yëpp parce que mobilisation bi des na trop lan moo tax Pikine génnuñu jàppale si Boy Niang parce que génn bi nag sincèrement néew na trop. côté boobu nag maîtriser wu ma ko trop côté supporter côté mobilisation maîtriser wu ma ko am na ñenn ci ñun ñoo xamante ni ñoo féete woon côté boobu après xam naa dinaa la mettre en rapport ak ñoom nga laaj leen ci wàllu mobilisation lan moo tax mu demee noonu mais mbër mi génne na les moyens de. waa jënd ay billets yu bari mettre ko à leur disposition non je parle sous le contrôle de Makan. Boy Niang jënd na ay billets biñ ne suba la jënd na billet jour combat bi jënd na ay billets après nag dama lay booleeg ñi nga xam ne ñoo yoroon loolu bu ko defee ñoom dinañ la éclaircir. loolu faw mu topp ko. waaw lu tax tribune mooy sa xëri ma si Jóob melul ni bi muy bëreeg Balla Gaye 2 loolu dafa jaaxal ñu bari ci am. naa la boole nag ak ñi yoroon billets yi ñoom boo leen tàncee dinañ la wax nga laaj leen li nga leen bëgg leen laaj ñu wax la lan moo tax mobilisation bi mel noonu parce que billet amoon na waaw mais xam nga suba la combat jour combat maîtriser wu ma loolu man du ma ko sax lijjanti. mais yow amoo déception bi nga duggee gis tribune Boy Niang. bien sûr yow tamit Boy Niang moo ëpp lii Boy Niang moo ëpp lii ji lii Boy Niang moo ëpp lii mais làmb daal làmb mi ngi noonu rek boo fi nekkee daal da ngay am mental bu baax am esprit bu tranquille parce que défaite nag saa bu amee lu mel nii da nga naan tekk wan la yoon parce que soo ko deful rek yow sa jëm bopp da ngay réer parce que fu ne la wax di jógee ku ne lay wax wala fu ne ngay déggee dégg nag affaire yi su bëree rek pëcc xoo bi bëri da ngay def laa wax di xool di analyser affaire yi ak lucidité parce que mooy li ma sànq lu ma la xam yaa ma gën a xam sa bopp
loo xam-xam demba ma demba gën laa xam dem kon yaay analyser affaire yi rek xool am na lu ma daan def te defatuma ko wala am na lu doon doxul lan la nga waxtaan ci ak ñi ngi ci war a waxtaanal critique yi du ñàkk de dina metti parce que yow yaa choisir nekk homme public yow yaa choisir nekk mbër làmb nag dañ koo bëgg sport de manière générale mais xamuñu ko performance rek lañ bëgg la sport doxewul noonu waaye su la yàlla natoo nga am compte performance nit ñi critiquer la déglul rek jëlal yëpp am na ci yoo xamante ni dina la jariñ pour suba yooyu nga jël ko nga utiliser ko am na ci yoo xamante ni wax la nii rek pour bëgg a wax mais ba tey nga tegee ne la rek mais da ngay nangoo encaisser rek nangoo endoser responsabilité bi parce que nit ñi faaw ñu wax te loolu seen droit la te kenn mënu leen koo aaye. maa lay jaajëfal bu baax. mais di la jaajëfalaat yow tamit di remercier ñi nga xamante ni jàppoon nañ ci làmb ji mention spéciale aussi à Souleymane Balde saa bu ma amee opportunité bi wax ko ak occasion bi parce que dafa taxawaayu Pierre de Gaulle keroog Jules Balde ñu koy nuyu di ko remercier bu baax di ko ñaanal suñu borom yàggal taxawaay moo ak Abdou Bakhoum taxawaay bi rafet na trop kilifa loolu lañ koy doyee ci gox mooy njaboote ñëpp boole ñëpp uuf ñëpp yaa ngi dégg après bu loolu jàllee ñuy nuyu ñi nga xamante ni aussi ñoo jóge woon ci région yi waa Sambe waa Thiès waa Tivaouane waa Gambie waa Tëngéej ainsi de suite ak waa Pikine di leen jaajëfal bu baax a baax a baax parce que mobilisation yi bu dugaloon ak ñi nekk ci région yi keroog làmbaay ñaaw de donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax di ma di masawu waa Pikine gépp di masawu waa école li Boy Niang di masawu Abdou Kandji kilifa gi ñoom Kandji production Père Mansour Diop nga xam ne boobu ba tey mu dagg liggéeyam nekk fi ñu ngi koy nuyu di ko ziare école de lutte ba ñoom Père de Gaulle ñoom it ñu ngi koy masawu di masawu xës lin coach su góor yi coach su musculation Diallo coach su boxeur waa kër ga ñoom mère Anna surtout aussi Ndeye Marie jabaram jigéen ju mën góor benn bu gën ñeent laa ko tooyee une femme brave une dame d'affaires ku jàppale jëkkëram maa ngi koy masawu bu baax a baax a baax di ko ñaanal suñu borom gën koo juboole ak borom góoram te Boy Niang aussi défaite bi yàlla na doon défaite bi mujj ci carrière làmbam c'est un très grand champion te il a tout l'avenir devant lui ñu ngi koy gën a féddali rek na ko ñun ñu ngi ci ginnaawam saa bu paree rek incha allah pare nañ bu jugee rek ñu jugaat di nuyu aussi di ko remercier mooy l'international sénégalais Ismaïla Pathé Ciss di sama rak dëkk Xolpa ak Médina jàpp ci combat bi waaw Pathé jàpp ci combat bi waaw ma indil ko Boy Niang mu jàpp ci combat bi des ma ànd ak moom ñu déplacé wu dem ba fekk fi Boy Niang nekk waaw may ko xaalis bu bëri loolu nag ku dul sant doomu aadama doo sant yàlla Pathé maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm defal ko coupe du monde bu rëy mu ànd ci équipe nationale bi yëpp frère contentement bi am na fu mu commencé mais amul yemukaay au nom de Boy Niang et tout l'école de lutte de Boy Niang ñu ngi lay remercier bu baax am naa sama beneen waaye tamit boo xamante ni Apix la nekk mais kooku bëggul may tudd turam parce que kilifa la borom Apix waaw kooku dinaa kooku maa ngi koy sant bu baax moom aussi vraiment jàppale nañu ci combat bi di ko ñaanal suñu borom yokk ab liggéeyam guddal aw fanam sàmm ko sàmm njabootam di nuyu waa Touba Darou Rahman njabooti sëñ Cheikh Darou Rahman kii yëpp Serigne Saliou Mbacke sama Serigne taxawaay bi rafet na ñoo ngi lay sant bu baax balay sa ak njabootu sëñ Cheikh gépp di nuyu waa kër sëñ Cheikh Say di ñaanal Serigne Cheikh Say moom suñu borom guddal fanam sëñ Laat Say taxawaay bi rafet na di nuyu aussi ñi nga xamante ni ñoo ñu doon jàppale su ma limee mën naa am du ma juum mais dama dul matal waa diaspora bi waa Paris ma ciy masow sama benn waaye Moussa Sène nekk Boissy Saint-Léger ak soxnaam Ndey Binta di leen masow ba pare di leen ñoom tamit remercier ci jàpp bi waaw combat bi jàpp nañ ci bu baax a baax di la remercier waat Alaaji Jiili Kandji production. lan luy problème. ndax la. ma ko wooyee du jël su ma ko envoyé message du temps. non Kandji taxawaay bi keroog taxawaay bee yaay xam nga Kandji du entraîné. taxawaay boobu de loolu avant tabaski la ba léegi Kandji du jël.
xaw ma lan la. Kañ est-ce que nekkul capp na caa léegi moom capp na caa. est-ce que nekkul soon ci combat bi mais en tout cas. saa yu ma lay jël dinaa ko bëre. en tout cas sa waay keroog sa waay la sa waay la woon. fa ngeen àndee la waa ji naan fa ñu àndee dafa yàgg lool teg ci wetti. ko bu woo ma. waaw non dinaa ko wax. Kañu production Baye Djili nee na nga woo ko waaw. mais jërëjëf Baye Djili. jërëjëf cant ak ngërëm ñeel na ko ba ëllëg incha allah ci beneen xew-xew jërë ngeen jëf. Jambar Production cosaan nete ñëw anu saxla tan tapil